salaamaaleykum waa Galsen tub na ngeen def maa ngi leen nuyu leen ziar leen fàtte yéen a ngi seen canal Galsen tub ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube ki leen koy defal di Pape Morlo ki leen koy defal en wolof vidéo yi tey nag vidéo tey bi nga xam ni mooy top secret lundi dañuy ñëw ci benn canal boo xam ni moo ngi tudd WOLOF News nag benn canal la boo xam ni canal américain la moom ci affaire information kase lay traité information lan moo xewtal moo génn ci média yi génn ci site internet yi nekk États-Unis génn ci journaux yi loolu lay jël titre yu mag yëpp bu nekk mu def ci benn vidéo boo xam ne du mat sax 1 minute voilà moom loolu lay def di ci gagné nag xaalis bu bëri parce que su doon chaîne bi moo ngi nekk Sénégal boo ko estimé li muy gagné dina nekk par exemple $440 loolu lay gagné dinañ ci ñëw léegi ci kanam. bu nekkoon Sénégal léegi nag site bi États-Unis la nekk loolu minimum dina ko multiplier par 3 par weer voilà minimum. site bi nag li muy def c'est très simple gis nga am na benn idée bu rafet gis nga logo bi c'est que benn ki symbole dafay def rek comme logo boo xoolee accueil bi defar na ko ni mu ko war a defaree lépp boo xoolee parce que boo ñëwee accueil gis nga boo ñëwee accueil bi nga defar na ko def na bande annonce am na bande annonce boo duggee rek dina la wax exactement site bi si lan la yëngatu gis nga. Lift off the 100th United Launch Alliance rocket. voilà gis nga léegi boo ñëwee gis nga liste vidéo yi boo ñëwee gis nga playlist def na ay playlist gis nga boo ñëwee def na ay playlist te gis nga playlist yu bëri la def thème bu nekk def ko playlist boppam voilà lu jëm ci sujet bu muy traité su jëmee ci kenn day def ci loolu playlist bu jëmee ci benn genre xibaar affaire u terrorisme affaire ay drogue bi affaire ay par exemple ci nga ñu may bañ a tudd nii voilà lu nekk da ko defal thème buy wax ci ñoom te da koy defal playlist boppam te loolu c'est très important voilà parce que tax ku dugg fii playlist seetaan sa benn vidéo automatiquement vidéo yi bu jeexee yeneen yi ci topp ñoom te comme ñoo bokk thème intéressé na ko mën na mu seetaan vidéo yi fi nekk yëpp voilà nga communauté boo xoolee te publier wul communauté doon te moom atteindre na am na droit publier communauté mais def fi dara communauté utiliser wu ko quoi te li mën na ci profité yeneen di nga yorul benn chaîne rek chaîne yu bëri la yor parce que nga WOLOF News yeneen chaîne yi yëpp même kii moom canal bi WOLOF News bi moo ko moom parce que ji nga moom WOLOF entertainment maanaam loo xam dafa jëm ci wàllu am divertissement ji nga buy WOLOF tech loo xam ne yëpp xibaar yu jëm ci wàllum technologie da ko beral chaîne boppam mu ñëw fi WOLOF business xalaat lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu affaire ak business ak affaire mooy affaire mu beral ko chaîne boppam ce qui fait que yor na 4 chaînes yi nga bii ñoo ngi 130 000 abonnés gis nga nii chaîne am bii mu ngi 147 000 abonnés chaîne bi moo ngi 11 000 abonnés chaîne bi mu ngi 10 000 abonnés voilà gis nga yii nag yeneen chaîne yu abonné la mais yii moom chaîne boppam la voilà gis nga même logo bi lay utiliser chaîne yëpp bu nekk tur bi rek lay changer voilà léegi mais chaîne yëpp après bu si nekk dinañ leen won léegi bu jógee foofu nga ñëw fii chaîne nga ñëw à propos gis nga bindal na la fi WOLOF News serve up the latest news as soon as it happens see everything from crime to disaster politics to business right as stories break gis nga ci thème yi yëpp lay yëngatu maam lépp lu xew États-Unis maam lu xew ci tàng rek dañ ñëw def ci ay vidéo moo xam mu jëm ci wàllum information mu jëm ci wàllum crime wala mu jëm ci wàllum désastre wala mu jëm ci wàllum politique business affaire droit ak histoire yëpp lay lu ci xew rek xew-xew bu am rek boo xam ne xew na États-Unis ci tàng bi lay ñëw def ci vidéo ñëw indi ko fii voilà dugal ko ci chaîne bi def ci benn résumé bu gàtt rek pour nit ñi xam exactement xibaar bi ci lan lay traité du ci dugg en détail nag parce que vidéo yëpp boo seetee ay quelques secondes lu ñëw ca vidéo yi mu am yu mat 1 minute yi boo moytul bëriwul voilà léegi def nañu revue fii nga xam ne mooy accueil bi léegi waaw ñu ngi woon vidéo ñu ngi ñett chaîne am yaa ngi nii war nañ ko après ñett chaîne yi dinañ ci ñëw voilà léegi boo xoolee ñu ñëw léegi fii léegi boo ko dugalee muy WOLOF News léegi yóbbu nañ ko fii li nga xamante ni mooy social blade vidéo bee passé na maa ngi juum di leen wax social lab loolu beneen site la mais xam dañoo xaw a nduroo maa ngi juum naan social lab rek te fekk social blade la su fekkee da ngeen ci bëgg a dugg social blade la tudd voilà tuddul social lab mais lapsus la woon ma juum ci beneen kii bi di wax social lab rek
voilà léegi boo ñëw social blade léegi nga dugal ko fii nga tàppe ko aussi par exemple social la boo ci soog a dugg ka amoon la booy dugg ni muy mel parce que nekkul da ngay dugg rek mu génnal chaîne bi nga soxla automatique pour ngeen xam nan nga koy utiliser quoi gis nga social blade boo duggee nii lay def nga ñëw tàppe fii turu chaîne bi nga soxla nga def ko nii nga cliquer nga def recherche nga xaar mu analyser YouTube pour génneel la information yi mu am ci site boobu voilà site yi nag nga xam li ñuy def tam YouTube moo leen permettre ñu koy information ñu koy mën a am YouTube su ko neexoon mu bloqué leen ñoom ñëpp duñu mën a am duñu mën a seen système logiciel yi du mën a examiner information yi ci YouTube mais YouTube moo leen ñi ci di bëri YouTube dafa dañoo am permission YouTube pour mën a def li ñuy def nii voilà mi ngi nii léegi bu mu ubbee ko boo xoolee yaa ngi gis fii nombre vidéo yi nga xam ne chaîne bi moom la am ci canal bi xam nga lii nombre vidéo yi YouTube da nga daan def bu njëkk ba YouTube boo ñëwee fii à propos fii boo ñëwee gis nga xam da lay bindal fii chaîne bi kañ lañ ko ubbi lii ba léegi li YouTube dindeeku bindal la fii bi mu ubbee ba léegi ñaata vue la amagum da la daan bindal fii tamit ñaata vidéo ñoo nekk ci kii bi da ko daan bind fii boo daan dem ci benn vidéo nga cliquer ko suufu turu canal bi da la daan bindal ñaata vidéo moo nekk ci canal bi mais loolu YouTube léegi da ko dindi mais boo ñëwee social blade moom YouTube autorisé na ko ba léegi mu mën ko am gis nga 187 006 vidéo moo nekk ci canal bi 187 006 vidéo moo nekk ci canal bi nombre abonnés yi 130 000 abonnés voilà mais ko mettre na ko à jour mi ngi nii 130 000 abonnés moo nekk ci canal bi voilà boo xoolee nombre de vues yi mu am 76 968 456 voilà 176 968 456 vues la am ban dëkk la chaîne bi dëkk ki ko moom ban dëkk lu ko ubbi États-Unis même bu fa dëkkul États-Unis la ko dëkkaleel parce que mën nga dëkk Sénégal ubbi Chine def compte bi fii États-Unis loolu c'est possible voilà xaw ma ndax waxoon naa leen ko mais c'est possible mën nga nekk Sénégal ubbi chaîne buy def information wala def ci beneen domaine nga def chaîne bi chaîne États-Unis la nga ko domicilier waaw su ko defee ay information bi yëpp ci anglais lay ñëw ak yëpp voilà channel tips ci nga ci information yi lay yëngatu ban genre chaîne boo xam ni news information la kañ lañ ko créé chaîne bi ñu ngi ko créé le 20 décembre 2012 chaîne bi am na 7 ans décembre bii di ñëw décembre 2020 lay am 8 ans voilà mais décembre bii passé la am 7 ans décembre bii di ñëw lay am 8 ans voilà xaw na yàgg ci YouTube voilà daanaka man ak moom ñoo ci xaw duggandoo mais sorondoo wuñ ci daal su jàppatuma tan bi exact léegi boo ñëwee fii léegi information yi moom soxlawuñ ko parce que affaire kii la analytics la pour l'instant soxlawuñ ko si type de vidéo bi ñuy def nii li ñu soxla fii lan la muy données bi yi lañ soxla mooy xaalis bi voilà parce que vidéo yi leen di ñuy def nga xam ni top secret la vidéo yi spécial pour gagner xaalis la loolu lañ leen wax vidéo yi chaîne yu ngeen mën a defar spécial dafa ko kase pour gagner xaalis loolu moo tax top secret bi xaalis moo ñu ci intéressé gis nga mu ngi la defal fii comme li ma leen ko waxoon bee passé boo ñëwee fii toujours da lay defal montant bi gën a tuuti bu chaîne bi mën a gagner ak montant bi gën a mag bu mën a gagner minimum chaîne bi lan la su ñàkkee fayda ba ñàkk fayda dina gagner $441 par weer su bëree ba bëri dina gagner $7100 par weer voilà loolu mooy lan mooy chaîne bi dina gagner entre 220 000 boo ko convertir def ko par 500 francs 220 000 francs CFA ba 3 500 000 à peu près waaw diggante 220 000 ba 3 millions lay gagner mais comme site bi mi ngi nekk États-Unis di traiter information États-Unis lu tax mu wax la lii parce que fi mu basé wu mooy fii voilà su ma tegee fii affaire bu ñuul bi génn dee ko xool boo xoolee defal na la the default estimated CPM maanaam 1000 vues yu nekk social blade dina si gagné minimum 0,25 cents waaw dollar américain cents la 0,25 cents ba $4 maximum $4 ba li bu ko jëlee mooy dafa jël àdduna bi yëpp li gën a tuuti lu YouTube di fay ci zone yi gën a tuuti le ak li YouTube di fay ci zone yi gën a magle loolu mooy lan dëkk yu mel ni comme suñu dëkk yi ak yeneen dëkk yu ko gën a suufe à peu près ay 25 centimes mën nga ko am par 1000 mais dëkk yu mel ni États-Unis ay Canada Australie
Allemagne, Angleterre, ay Suisse, ay dëkk yooyu mën nga fa am 4 ay Japon mën nga fa am 4 dollars si 1000 fii moo tax mu indil la affaire bi estimé la ko nii ne la minimum lii ngay am ça dépend ci ban zone lañ seetaane vidéo yi bu dee dañ koy seetaan dëkk yi nga xam ni tuuti la ñuy fay lii ngay am par weer bu dee dañ koy seetaan dëkk yi nga xamante ni lu bari la ñuy am mais comme États-Unis lañ koy seetaan mën nañ ko bañ yóbbu 4 dollars mais ñu def ko 3 buñ ko defoon 3 dollars kon mi ngi war a nekk 1 320 000 voilà fii au lieu mu nekk buñ ko defoon par exemple minimum kii 1000 vues dina ci am 3 dollars parce que chaîne bi États-Unis la nekk te chaîne bi anglais lay def ay vidéo nekk États-Unis kon américain yi ñoo koy seetaan parce que information yi mu jox information États-Unis kese la concerné kon États-Unis lañ koy seetaan kon mën nga jàpp minimum dina am 1000 vues nekk dina ci am 3 dollars boobaa day nekk 1 320 000 à peu près voilà def ko 1 300 000 kon site bi minimum dina gagné 1 300 000 par weer 1 300 000 par weer nag ci liggéey boo xam ne yaa ngi ci concentré wu même bu fekkoon ni bi mu ubbee site bi ba léegi gañewu ci dara ba 2019 bi mu soog a gañe mu soog a commencé jar na ko ubbi site internet di ci liggéey 7 ans te doo ci gañe dara ba 7 ans yi mat nga commencé di ci gañe 1 million par weer wala 1 300 000 par weer xam nga loolu jar na ko ubbi site di ci sonn parce que boo demee ba commencé gañe 1 million par weer 1 million yooyu boo commencé gañe day toujours day yokk chaque année day yokk yaa ngi dugal ay vidéo yi gën a bëri vues yi gën a bëri ñi juddu di nekk ci internet bi dañuy gën a bëri chaque année seetaan day gën a bëri internet li nit ñi di gën a nekk ñi am téléphone dañuy gën a bëri ñiy connecté wu dañuy gën a bëri parce que lépp ci connexion la jëm voilà moo tax toujours du yokk du wàññeeku mais day yokk nga xamee ko noonu kon chaîne bi mën nañ ko basé daal minimum borom dina am 1 300 000 francs par weer parce que chaîne bi chaîne américain la du chaîne boo xam ni si dëkku Afrique la nekk wala dëkku waaw indien yeeg dëkku sous-développé daal voilà ñu xamee kon léegi te lii ci benn chaîne am la waaw parce que neewoon naa leen waa ji ubbi na yeneen 3 chaîne ak bii muy 4 léegi bu fekkoon nag dañoo basé wu ci lii kese 400 ñu basé wu ci bu doon chaîne bi par exemple tey ki xam nga comme ñu ngi koy jox exemple pour ko ubbi ko nekk Sénégal kon dañuy basé wu ci li mën a fayee ko Sénégal bu nekkoon Sénégal lii la mën a gagné par weer voilà mi ngi nii ñu def ko fii 441 dollars bu doon Sénégal la nekk chaîne bi lii lay gagné léegi ñu ñëw fii léegi ñu ñëw chaîne léegi ñu ñëw ci beneen kanalam bu tudd aussi entertainment voilà affaire divertissement ay mbirum tëgg ak fecc ak yooyu daal ci lay yëngu ak ay organiser ay affaire ci yooyu chaîne bi ci yooyu lay yëngu du jëm ci entertainment daal ci lay yëngatu ñu kii ko xool gis nga aussi entertainment gis nga affaire moom entertainment la mode yeeg ak divertissement yi yooyu boo xoolee duñ dem ci détail parce que yi nga vidéo yi mu dugale ngi nii 172 000 vidéos xam nga loolu c'est énorme lu tax nag mu atteindre yi dinañ leen ko wax ci kanam voilà ñi nga nombre abonné 147 000 ñi nga dëkk bi États-Unis la entertainment la yëngatu bii ci nga 23 décembre 2012 ñi nga chaîne yi boo mootul ñoom la créé ndoo parce que bële mi ngi ko créé woon boo ñëwee fii Watch News mi ngi ko créé 20 décembre 2012 xam nga le 20 décembre 2012 mu ñëw le 20 le 21 le 22 le 23 mu créé bi ñetti fan lañu rawante mu créé bi ñu di dugalandoo ay vidéo bii jël nga affaire entertainment gis nga minimum day am 500 bu doon Sénégal nga ko ubbee tey ñu koy seetaan minimum day am 504 dollars par weer léegi ñu dem ci beneen deuxième chaîne bi muy aussi voilà copier ko tur bi ñëw fii ba recherche ci kaw def recherche mu ñëw mu ngi nii aussi tech ubbeeku na ci nga le 24 décembre moom it comme le 20 dafa defar benn le 21 boobu mooy sax la defar benn le 20 mu defar benn le 22 mu defar benn le 23 mu defar benn le 24 mu defar benn gis nga bii le 24 décembre 2012 ba léegi la ko defar bii ñaata bi gis nga ci affaire technologie lay yëngatu à peu près 20 dollars la ciy gagné moom par weer bi c'est li koy waral mooy affaire publicité yi ci affaire États-Unis ci affaire ay kii la ñuy ëppee xaalis États-Unis affaire divertissement dafa am doole publicité yi day bëri ci internet ce qui fait que
xaalis bi ñu ciy gagné day bari quoi. voilà ñu ñëw fii worship business bi mu def worship business ñu cliquer ko mu ngi nii ñu ko cliquer moom gis nga 23 décembre tamit maanaam 4 chaînes yëpp ci diggante ñett fan la leen ubbi le 20 diggante le 20 ba le 24 décembre 20 21 22 23 24 ci 4 jours la ubbendoo 4 chaînes concentré wu nag ci 4 chaînes yi dolliwu ci beneen concentré wu ci rek 2012 ba léegi mu concentré wu ci 4 chaînes yi chaîne bu ne mu fexe dugal ci lu ma entre 10 ak 20 vidéos par jour des fois wala 5 vidéos man du dugal benn vidéo par jour vidéo yu bëri lay dugal par jour laa wax parce que ni dinaa leen wax du tax muy mën a dugal vidéo yu bëree bëri par jour te loolu yombul li nga fii mu ngi fi am à peu près bu doon mais nag estimation yu jël bu doon ko kenn ko copier te ni fii Sénégal la parce que moom sûrement day gagné lu ëpp loolu junni ñoom boo moytu sax montant bi ñuy def ci kaw moom lay gagné parce que États-Unis la nekk moo tax États-Unis lañ koy xoole léegi boo additionné les 4 chaînes am yi li mu ciy am par weer moo ngi nekk 986 dollars 986 dollars nga multiplier ko par 500 bu jox la 493 000 mu jox la 493 000 francs CFA lii à peu près moom lay xam ni moom lay gagné voilà 493 000 jàpp leen ko voilà léegi mbuusi 4 chaînes yi nga xam ne créé na ko dina si gagné minimum 493 000 li nga boo xoolee groupe yi nga xamante ni moom la abonné moom la vie di kii di def vie yi bi mooy vie yi muy am ni muy yéegee jour yoo xam ne am vie yu bëri nga fii mi nga am vie yu bëri parce que peut-être vidéo bi mu dugal na dafa intéressé ni ñu baax a baax après nga vie wàcc comme li ma leen wax keroog ci chaîne bi ma doon analyser bi passé gis nga foo chaîne boo dugg courbe bi nii lay def ay jours yoo xam dafay yéeg di day wàcc mais ci période bu gudd lay nekk nag voilà peut-être bu doon ci période 15 jours mu defal la courbe bu def ni tamit voilà mais gis nga toujours nii ngay am mais comme chaîne bu keroog di nga bu def benn courbe am ligne boo xam ne droite la def nii loolu c'est très rare quoi ci nga même bu doon des fois ci ay 1 mois léegi-léeg nga gis mu def ay courbe yéeg jours yi mu defal ay jours yéeg wàcc voilà noonu lay demee pour ngeen xamee ko noonu léegi pare nañ fii ci social blend léegi ñëwaat fii ci wosi voilà comme ni ma leen ko waxee gis nga chaîne yëpp entre le 20 ba le 24 la leen créé gis nga bii le 20 la ko créé voilà boo ñëwee bii ñu dugg ci nga gis ngeen gisaale chaîne yi quoi bii moo ngi ko créé gis nga le 23 la ko créé voilà le 23 ñu ñëw teg le 23 gis nga le 24 voilà le 24 business gis nga bii le 23 entre le 20 ba le 24 la créé 4 chaînes yooyu bu doon yow na nga nekk Sénégal créé 4 chaînes yi dina la générer minimum 500 000 francs par weer voilà 500 000 francs par weer boo nekkoon fii def ko voilà léegi bu dee nag par exemple tey moom comme États-Unis bu mu nekk dina ko générer lépp loolu voilà léegi nag ñu ñëw ci waa ji ban type vidéo lay dugal léegi ñu ñëw fii pour nga xool voilà gis nga vidéo yi muy dugal ñu ngi nii amoon la exemple ji nga vidéo yi muy dugal li ci am solo mooy vidéo bi ay image vidéo yi mi daan njëkk a dugal ba ma koy soog gis bu yàgg ba yu njëkk yi mu doon dugal du am sax vidéo ay image photo kase la daan dugalee photo def ay bind def benn cadre bu zone def ci bind li mu bëgg bind beneen photo ñëw mu def ci cadre bu zone bind léegi sax comme ay vidéo libre de droit yi si lii ma leen doon libre de droit yi lay dem jël vidéo yoo xam ni laal na si thème bi muy wax dugal ko mu nekk vidéo baa ngi daw bind yi di ñëw mu changé ko nii voilà léegi ma bàyyi ma play mu dem ngeen xool boo seetloo baax nga gis vidéo bi day daw vidéo bu daw buy bind bi lim information bi mu soxlaa da koy joxe ci kaw gis nga information bi mu bëgg a def mi ngi nii ci kaw lay nekk bu vidéo bi di dem entre bind bi dem beneen vidéo ñëw mu defaat beneen vidéo ñëw mu defaat bind bi mu bëgg bind ci kaw boo seetee canal bi waa ji du wax day monter rek di dugal vidéo libre de droit yi lay jël wala photo libre de droit dugal bind information rek bi nga xam ne moom la jël ci information média yi nekk fu États-Unis mu jël ko bindal la ko ci kaw nii rek yow pour nga koy lire mu defal la benn musique tam libre de droit
ci fond musical ngay déglu jeex na concentré wul nga xool. gis nga jeex na jeexee mu dil ne la worship la woon ñoo la ko doon may jeex na waaye ñëw ci beneen vidéo nga xool boo xam ni peut-être dafa laal ci affaire politique bii laal na ci affaire politique yaakaar naa mooy affaire problème mu chinois yi la mu nga boo seetloo beneen type musique la indi mais ji nga vidéo la jël boo xam ni génn na ci télé président bi wax officiellement président Chine la je crois mu jël ay bindam dugal jeex na c'est très simple waaw moom la kay nga Chinese président vidéo yi tamit da nga koy mën a am librement parce que vidéo officielle la par exemple site officiel yu mag a mag yi bu président yi demee fenn ñoo koy jël dugal ko def vidéo yi moo tax vidéo yi comme ay junni site ñoo koy amandoo boo ci jëlee benn def amul logo amul dara nga dugal ko def say affaire bopp kenn du xam ban site nga ko jëlee ko day nekk vidéo xam ne vidéo libre de droit loolu la ñuy wax vidéo domaine public. nga yaa ngi gis président bi ma ne information bi mu bëgg joxe ci affaire virus boobu am Chine nga moom lay joxe nii ñëw ci beneen type vidéo gi nga bi ci président am la gis nga image xam nga changé na ñëw na jox ci Trump def ay déclaration comme président Chine bi teg la rek information bi muy joxe ci Trump la concerné mooy suggestion yi ma amoon ci ay affaire militaire l'affaire armée yi voilà ay kii la ci def vidéo boo son boo xamante ni libre de droit la chaque vidéo day changer son bi def beneen son rek boo xam ne ànd na ak information bàyyi muy dem muy bind li mu bëgg a bind. li nga amul wax amul dara nii kase la. léegi nag vidéo yi nan lañ koy defaree pour ma bañ vidéo bi gudd nag xam naa duma leen ko wan tey dama leen koy wan lundi bii di ñëw nag laa leen di wan tibu vidéo worship yi su ngeen ko bëggee defar nan ngeen di def voilà mais pour l'instant nag pour l'instant avant lundi bii di ñëw incha allah mën ngeen a dugg fii ci site bi pour dem xool ko moo ngi nekk worship news mën ngeen dem xool ko pour ñi nga xam ne tib bi ñi nga xam ne bëgg nañ defar ay vidéo te amuñu idée nan la ñu war a def vidéo Sénégal li fi xew par jour kenn xamul nu mu toll journal yi li ñu fiy bind information par jour ak site internet kenn xamul nu mu toll yooyu yëpp mën ngeen koy reprendre li ngeen nekk defar seen propre journal bopp muy seen journal YouTube def seen canal YouTube bis bu nekk nga jël 5 titres yu mag yi am yu gën a fës ci jour bi ci journal yi nga jël ko benn bu nekk nga dem article yi ñu ci bind nga dem nga def ci vidéo jël phrase phare yi nga xam ne ñoo ci gën a am solo nga jël ko def ko nii wane image comme ki ñuy wax def bind bi bañ a def wax bañ def mais nag su la neexee tam su dee am nga temps bi waaw am nga temps bi par exemple nga ne kuy def vidéo am nga temps vidéo bu si nekk li wax bi ñuy texte bi génn nii par exemple texte bi génn nii yow nga commentaire ko maanaam nga wax nga bind ko ba pare di waxaale soo paree nga enregistré ko loolu nag liggéey boobu mooy gën a yéex bii dafa gën a simple moom bii moom moo gën a yomb pour def mun nga ko def nii teg ne ko waaj defee seulement soo ko buggee gën a kii nu mu tëtti def ci ingrédient ba mu gën a kii daal gën a accroché nit ñi mën nga ci def tamit mu am wax waa lii tam yow nga koy wax voilà comme yaa ngi koy def information Sénégal nga ngay waxaale nangam xew na kata président bi nee na nangam wala diw tey béréb sangam nangam moo fi xew nangam wane photo yi di wax bind yi di ñëw bu la neexee sax nga jël nga yow bu fekkee da ngay wax bu la neexee tamit am na beneen troisième option nga bañ a def bind bu la neexee yow ngay wane photo yi di wax ci koom rek nit ñi di dégg nga def beneen wax ci koom def beneen wax image yi di ñëw wala vidéo yi ngay wax ngay commenter information bi selon li ngay jël ci presse bi def sa vidéo loolu nag fekkee mënoo bëggoo def dara nga def nii teg ne waa ji def voilà loolu c'est très simple quoi option yëpp maanaam internet loo fi gis ba ko copier tamit soo ko jëlee da ngay jël idée bi ngay jël mais après da nga koy personnaliser da ngay def loo xam ni ku ko seetaan day nekk li sa touche yow da nga ci indi touche personnel ku ko gis dina xam ne yow li yaa ko defar voilà loo copier ci internet am da nga koy copier mais da nga koy adapté ci yow sa mënin
ak lan nga ci bëgg a yokk il faut daal nga am lu yokk ci daal dara loo xam ne dina wuuteeg ci ki nga ko jëlee loolu tam da ci am solo quoi waaw bu la neexee nga copier ko teg nag di fur et à mesure ngay dem tàmm affaire bi te ngay dem ba da ngay may idée commencer di ko modifier di changer voilà mais bu fekkee amagoo idée yooyu mën nga commencer teg li waaj def ko demee ba ci kanam nag améliorer ko parce que loolu yëpp mën na si nekk parce que am na ñoo xam ne peut-être bëgg nañ nekk si YouTube bëgg nekk ay youtubeur te bëgguñu génn dañuy ragal caméra bi filmer leen di defee ne bu ñu leen boo defee ne imaginer affaire yoo xam ne existé sa bopp dong la existé di defee ne boo toogee di filmer nit ñi dañ la critiquer wala dinañ la lii même boobu même yaa ngi nii filmer woo sa bopp génnoo ci YouTube génnoo fenn mais am na ñu lay critiquer jeex na kon booy ragal critique yi moom saa duna doo def dara da ngay xool yow li am solo mooy yow li ngay def na nga ci jublu lu baax li ëpp importance loolu la mooy bu yow ci sa biir conscience nga ne man kat sama diggante ak yàlla xam na ne ma li may def dama cee jublu lu baax parce que dama cee jublu informer nit ñi wala dama cee jublu ut xaalis te loolu lu baax la informer nit ñi pour ñuy xam lu baax la ut xaalis lu baax la jéem a yee nit ñi lu baax la xam lu baax bëgg nit ñi xam ko lu baax la loolu yow fexeel la ba sa conscience tranquille ci li ngay def ci internet looloo ci am solo après nag nit ñi critiques yi sax 80% yi des fois critiques yu baax lay nekk parce que gars yi dañuy seetaan gis si nga def benn affaire ñu gis ci benn défaut wala benn faille boo gisul yow ñu laa sa nangam nga xool ko nga gis ni effectivement mën nga ko travailler benn yi saboota nag yooyu moom da nga ci bañ am soxla parce que mënul ñàkk même boo nekkul ci internet dina am kon boo nekkee ci internet tam dina am voilà loolu la nga bàyyi ko noonu xel quoi léegi loolu mooy message daal ma si doon jàllale li si des site bii na ngeen si dugg nag xool ko pour ñi bëgg a def tëb bii nañ ci dugg nag seetaan dugg si biir xool vidéo yëpp ni mu koy defee waa ji xool canal bi design beeg yëpp quoi voilà parce que boo bëggee copier nit tam da ngay dem nga seetaan ko voilà léegi bu ñu jógee foofu lay ñëw fii léegi waa ji site bii montage yi muy def vidéo mi presque site bii la koy defee voilà site bi genre logiciel la montage la boo xam ne en ligne la doo ko installer ci sa ordinateur voilà sa ordinateur doo ko ci installer da ngay mais vidéo bii di ñëw nga xam ci lañ leen ci war a wan nag vidéo waa ji vidéo bi nan la koy defaree ci la ñuy ñëw ci site bi bu ñëwee enregistré wu fu ngeen gis pour ngeen xam nan lañ fi enregistré woo parce que ji nga def sign up free maanaam nga enregistré gratuitement voilà fii mu wax la vidéo démonstration mun nga defar vidéo bi nan la war a mel mu clique mu mën la fii xam nga cliquer ko nga xool war na la tibu vidéo yi nga fi mën defal moom la waaj def teg léegi yaa ci apporter sa touche personnelle xool ni nga ko bëgg a bindee ni nga ko bëgg a monter yenn son nga ci def loolu lépp ci biir internet nga koy defee doo installer dara sa ordinateur soo amee connexion internet bu baax yoon nga ordinateur bu baax jeex na loolu rek nga soxla wala téléphone bu baax bu mën a dugg ci site bi defar affaire jeex na loolu doo nga ko soxla li ci des yëpp ci internet bi nga koy defar lan moo ci am solo mooy créativité maanaam lu nekk rek nga mën cee génnee dara loolu créativité la tudd voilà loolu moo ci des jeex na léegi vidéo bi di ñëw site bii lay ñëw dugg fi enregistré wu ngeen gis defar fi benn vidéo comme waa ji ni muy defaree vidéo ngeen gis ko incha allah muy lundi bii di ñëw muy nekk suite vidéo tay bi lay nekk voilà parce que loolu yëpp du mën a xaj ci vidéo tay bi parce que temps ma manqué temps daam ci yeneen yu mu war a dem defar moo tax du ma mën a def vidéo bi 100% tey mais vidéo bi di ñëw incha allah lundi bii di ñëw dañ ko eggali muy top secret lundi ñu eggali ko enregistré wu ci mun ngeen dem dugg ci site bi xoolagum ko mun ngeen fa enregistré wu en attendant nga xam ne bu ma ñëwee bu fekkee xam ngeen nuñ ci enregistré wu da ngay dugal après du sa email choisir sa tour yooyu mot de passe après bu dee dem sa email validé wala yu demee noonu jeex na soo enregistré wu ba pare après nga toog xaar bu ma ci defee vidéo nga xam da nga ñëw rek dugg def waaw bu la neexee mun nga ci dem moo ngi nii jëng boo ñëwee fi wave.video voilà wave vidéo jeex na boo tàppee wave vidéo di nga dugg site bi nga enregistré wu nga xaar ma ba lundi bi di ñëw moomal la nan lañ fiy defaree vidéo comme waa Washit News ni ñuy defaree vidéo maa ngi lay sant di la gërëm ci seetaan bi nga doon seetaan di la jox daje ba lundi bi di ñëw ci top secret yi incha allah rek mu nekk suite vidéo tay bi di la wax entre temps nag mun nga dem ci groupe Facebook bi abonné fa échange abonné am na fa vidéo bi tam bu dee jàpp nga di am na solo mun nga ko maa ngi lay ñaan nga partagé ko tamit waaw boo seetaanee ba pare rek nga cliquer bouton nga aimé ko boo paree nga partagé ko ci réseaux sociaux yi nga xam ne yaa ngi ci
voilà pour ñeneen mën si jot tam mën si jëriñu parce que internet tamit liñ ci def ni gratuitement pour partage la moo tax ma koy def gratuitement yi ma si joxe ni yëpp pour maximum de personnes mën ko jot pour maximum de personnes mën a utiliser seen temps bi ñuy percer internet ñu mën koo monétiser loolu moo tax ma koy def voilà kon maa ngi lay sant di la gërëm ci seetaan bi nga doon seetaan di la jox daje ba vidéo top secret lundi bii di ñëw muy surtout vidéo bi incha allahu rabbi jërëjëf. ma lay demander nag su fekkee nag abonné woo ci canal bi c'est très simple boo cliquer ci fii ci bouton bi G wi boo ci cliquer rek mu génn la bouton bi ngay abonné nga abonné su dee abonné nga ba pare nag cliquer vidéo bi nga seetaan ko mooy vidéo bi ñu mujjee dugal moom it ay mbir a ngi ci ay tips ak ay secret.